assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sama mbokk internet yi ma ngi leen di nuyu bu baax di leen siara di leen jox seen waccu way wa nur daani tv ma ngi nuyu sama abonné bu baax di nuyu bu baax di kep ko xamne ya ngi top suñu vidéo ñi ngi lay nuyu di lay siara te di lay ñaanal jamm ak xéewal di leen wax ne seen mbokk mohammedou yedali jaw mom serigne salihu mo del ci wat ci benen vidéo bo xamné dañuy manam moy yiñuy faral di top di ci jëfëndiko yo xamné da fay bax ci suñu walu wër gi yaram tay ji nak ñu ñëw ci jangoro jo xamné man na né moy nday jangoro yi moy ndoxum city mom ndoxum city momu man na né mo bari lool te sonal doom adama yi te lepp liko sabab bokku na ci lek yi ñu jëfëndiko yu ci ëpp mo ñu koy jox bu ko defé ndoxum city momu lek leg nga gis mu japp nit daf koy wal ba yaram yu bari lol gis mu japp daf koy ngissar muy jeex mom ndoxum city momu leg nga gis mo xamne manam mu japp doom adama yaram bi di tang jeur amna ño xamne guddigi la seen yaram di tang amna ño xamne seen soufi tank lay tang lol sax amna ño xamne seen yaram day faral di xassan amna ño xamne xassan si bala ñu ko gis dañuy sangu ba nopi doga gis xassan soso bu ko defé man lay def ay petit yu sew du nek ci sen yaram lolou yep ndoxum city mo koy waral amna ño xamne da fay japp sen wé diko yaq dañuy dem ba wé day muju yaq amna ño xamne nak mom sen karaw lay japp diko yaq def sen bop kras duñu mëna am karaw sa buñ laalé sen bop rek lu ci bari ci karaw gi day ross yoy yep ndoxum city mo koy waral bu ko defé ndoxum city mom nak amna ay plante yo xamne man nako safara bu baakha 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 baax ci katanu yalla bokku na ci plante yoy bi ñu yoré muy reene dank nak lu man dara ci ndoxum city la niñ koy jëfëndiko moy da ngay wut sa bitel raas ko ba mu set takku reene bi ngeen gis ma yor ko lo nexe man nga ko xat ci dig bi raas sa bitel ba mu set bitel 1 litre yi rek dal ko ci duggal par ben ben bam jeex nga duy ci ndox bam fess nga tek ko bu la nexe man nga ko def ndoxum nan bu la nexe man ngay def sa bo xeye nga nan ben kaas wañe nan ben bo rere nan ben lepp lo xamne lu nek sa yaram la ci ndoxum city dang koy tour ndox bam jeex tak te ndoxum city moy nday jangoro yi bu la nexe bu fekke am nga ci 5 litres yi bu la nexe man nga raxasando ren yep li tak bi ma yore nga raxas ko bam set nga def ko ci biir siwo bi def si ndox ba mu weesu digg jëm kaw bay waaja fees nga bàyyi ko noonu bu la neexee nga def ko sa ndoxum naan bu fekkee ne ndoxum city dafa bëri ci nit ki gis naa ci jëmm joo xam ne doom ji ndoxum city sonaloon na ko lool mu ñàkk ci xaalis bu bari fu ne mu dem fa di ko faj ay ginnaaw bi lii lañ ko digal reene dànq yi bi mu ko jëlee bi fukk fan ak juróomi laata mat góom yëpp wow na daal di deñ yëf yi daal di wér kon reen dank yi ngeen gis ni lu am am solo la waye reen nak na ngeen xamne ñi koy jënd nañ xol reen yi leen di jaay ndax man nañ la jaay reen yo xamne day funux bo feugé day tassaron parce que yagaay bi moy tax su boba dang koy xol te bép plante bo xamne bëgg nga jaay faju lu ci ëpp do ko wër ci naaj ci kër nga koy wër lool mom ñi nga xamne ñi koy jaay sécurité bobu ñi ko ci def ndax gis nañu bari ñoo xamne buñ koy jaay fiñ koy tek naaj mom du ko tim te loolu lu ci am am solo la bu ko defee mom mi boo ko dee naan bu fekkee ne ndoxum si dafa bari si yow da ngay gis ne li ngay tour ndox day bari waaw dafa lay tour loo ndox lu bari te léeg-léeg boo demee tour ndox man ngaa génn lu bare bari ci am ndox te loolu lépp ndoxum si mi lañ sa yaram lay doon bu ko defee képp koo xam ne tawat ji ñu wax mi ngi ci yow maa ngi lay digal reene dànq yi bu la neexee it man nga ko booleeg reeni ngeejaan day tax doole ji gën a bari rek waaye reen dànq yi dong man na si dara kon képp koo xam ne ndoxum si daf laa sonal man ngaa wuti loolu defe ko ni ma la ko waxee boo ko defee insha allahu taala di nga gis tawfiq bu baax a baax a baax bu loolu jàllee it noonu la ñuy toppee jàngoro yi di ñëw ak yéen insha allahu taala bépp buñ ci xam rek fas nañ ci yéenee ànd ak doomu aadama yi ci fajin wa bu loolu jàllee it poj yi ma yor moom sama mbokki góor ñi laa ko indil ay garabu kàttan la yu am solo ci wàllu sëy
bu defé képp ko xamné ité wo nga ko rek man nga ñoo jokk ci 77 455 23 48 wala nga won ci 76 688 44 10 seen mbokk serigne mohammedou yedali mom serigne salihou wassalamu ala man ittaba al huda